le voiri ñu ngi ni tay ak Alla Gueye d'après témoignage yi nga xamni Mbaye Balaye ak Djibi Ndiaye ak Mame Cheikh wax nañ ko émission bi nak biñ fi doon def tombek tamit Alla défaré inauguration bergerem tay nak Alla Gueye lañu bëggoon présenter ndax amna ñu ko xam amna ñu ko xamul té tamit gis nañ ni média day tassi adina bi yépp té war nañ ko présenter ñu xam kan moy Alla Gueye ndax tamit suñu wax Alla Gueye ñi koy sétan amna ñu ko xamul Alla Gueye liñ fi jotta wax yépp ci mom légui nak mu ngi ni en présence nek ben nit ko xamni nit ku simple ku modeste Alla ñu lay nuyu assalamu alaykum sama mbokk éleveur yi mbokk wa Jepro ak ñi leen di suivre ñep ma ngi leen nuyu kenn ku nek ci turum ak santam di contane bu baakha baax ci ñew bi nga xamanteni ñew ngeen ko fi ci tay ci sama inauguré nouvelle bergerie bi quoi muy bergerie Mame Cheikh Ahmed Tidiane si ma ci contane bu baakha baax di gërëm ñi nga xamanteni ñep ñew nañ fi ñi doon def émission bi ñep di ci contane bu baakha baax rek jërëjëf Alla Gueye ci présentation bi Alla Gueye ma lay laaj tay kañ nga dugg ci élevage bon nonga lolu dina ci sawara tontu ma ngi ci dugg bon sama papa nak mom mo doon jëk yar mais bi mu baye élevage bi nak ci la continuer mom bon ma ngi ko débuter le 1er janvier 2011 ma ngi jënd xar yi 2010 quoi fin 2010 mané damay baye ba le 1er janvier nga xamanteni comme date la bo xamanteni donc ding ko meuna japp quoi bon mo taxone ma baye ba le 1er janvier 2011 ci la commencé dougal xar yi quoi wa jerejeuf Alla ñu gis ni bi nga duggé ci élevage amna tay mal bo xamni meuna ni mo lancer sa élevage ñukoy wax Gandhi tay est ce que meun nga ñoo wax touti ci Gandhi waaw dina ci sawar bu baakha baax bon bo xolé bima duggé ci élevage dama tok 3 ans soko duggal mal bi ñi wax Gandhi ma ko duggal à fin septembre la ko duggal en 2013 bon sama ben grand bu baax momako joxone mi matar ñaan diko nuyo le passage bon bu don mal bo xamanteni aussi yobou na fu sori ci sama élevage quoi ba légui bo xolé fi bim daano ak légui mën na wax ni du warna def ay deux non 2015 yoy je crois la daano wa bim daano ba légui yag na mais ay domam ñu ngi fi ba légui quoi wa mu don mal bo xamanteni dal mal bu historique le ci sama bergerie ak suma début d'élevage quoi deug la Alla Gueye ci leral yi jamono yoyu ñu gissone ni dugalon nga Gandhi nit ñi ñu ngi doon wax ni defé na ni nekkon na mal bu chéron trop mais tay jamono yoyu nga génné som bobu def ko ci xar est ce que togo won ben instant di yedd sa bop wala ñenn ñi ko yegg est ce que yedd ñu ak tamit jeexital bi tay lan nga ci mujja am ak tamit bang koy def da nga amone confiance ni xar bi di nga génné lepp li nga ci def wala tamit dang ko defone par amour mo am nak lol souvent day nek problème quoi manam comme souvent yow milieu bi nga nek bu fekente sa mbok yi dañ cey nekul buñ déggé yeen som yi nga def ko ci xar souvent ñom mën nañ japp ni ki mom day yaq parce que xamuñu ko musuñu ko dégg comprendre légui lolou motax lolou moy indi yenn cause yi parfois do bëgg wax sax yenn prix wa parce que nit mom lepp lu xamanteni mi ngi ci liggéey war na ci mëna am ben xam xam bu ndaw wala même bu ci amul xam xam sax mais expérience quoi quand même lo jaar ba dal tamit war nga ci mëna xam dara quoi lolou moy problème bi quoi motax période bobu buñ ko ci dougalé son bobu dañ nek nit yo xamanteni aussi dañuy déglu suñu conscience comprendre parce que nit dañuy wax ni nit du nit kessé quoi comprendre war nay déglu bopam ak yu mel nonu dal bon biñu ké suñu xel dal ci mal bi laal ci laal ci quelques conseils aussi tamit rëccu wuñ ko won dal rëccu wuñ ko won
parce que bo xolé ba légui ni ma ngi jaay ci seut yi ak yu mel nonu ak yu mel nonu wa ba légui tamit aussi ma ngi la nan domam yi ñu fi quoi wa te seutami aussi tamit bokku na ci xar yi gëna rañé sama gëtt quoi comprendre lool la quoi mo tax élevage amul pertement deugul élevage amul pertement so xamé li ngay duggal ak li ngay liggéey amul ben pertement dafa laaj xam xam laaj dal aussi tamit laaj dal bu baax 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 baña yakamti aussi quoi waaw loolu quoi deug la ala gey ci leral yoy amna solo ala ñuy wax tamit digge depuis gandhi mal yu bari jaar nañ fi meun nañ fi cité num tuddati dubai mall jaar na fi meun nañ fi cité boy dembis mu ngi fi meun nañ fi cité ozil jaar na fi babs jaar na fi basi chandela basi jabel bi nga mujjé tamit recruter tay yow mal yoy yep ngay recruter tay manam bala nga len di genné wala bala nga len di joxé tay yow lan nga ci def dañ ci téé base femelle wala mal bi bokoy genné day fekk nga am lo xamni domam bo xam mën nako remplacer nan lay démé ndax chaque fois dañuy faral di dégg éleveur yi né na may jël mal liggéey ci base femelle ba xam yow ci culture bobu ngay continuer wala yow amna sa benen méthode bo xamni mal bi bala nga koy genné dang koy remplacer ak domam bon ça dépend rek man mom sama liggéey dama koy def comme genre équipe nationale la ko mënou tuddé quoi deug wa parce que bgeri bi bon du ben xar rek mo fi def résultat deug man gawma lolu quoi bon tay xar bi moy favoriser yalla mën na def nit ñi tek ko ba mu bañ ma defal résultat deug so bo xolé parfois amna xar yu xamanteni dañuy jaar jall rek baye fi ben bombe bo xamanteni bon do ñeneen duñ ko baye xel quoi comprendre lol lo quoi lol moy mbir bi quoi manam damay travailler ak équipe comprendre mal bu nek parfois dañuy sélectionner lo xamanteni sélection bo xamanteni day sévère dañuy fexé di téé les meilleurs aussi tamit dinañ fexé di joxé aussi les meilleurs aussi tamit quoi comprendre lol moy élevage da ngay travailler pour équipe mais pas pour ben mal rek quoi man duma favoriser ben mal quoi comprendre may travailler ak bon bo xolé Gandhi jaar na fi ñom mana jaar nañ fi Bilal ba ci Siki Saka bi jur Dubai Mall bi nga xamanteni fi la juddo xam nga Dubai aussi tamit def na fi résultat bo xolé femelle bi sax doomu Dubai ak B52 ak B52 aussi la même chose aussi Jabel ak yu mel non man mom élevage man sa yu mu dugalé mal aussi dem ci sen du résultat bo xamanteni sama gëtt dina ko mëna même bu dé ben la sax ben xar la sax dina ko mëna yëkëti bo xolé low Siki Saka bi mu fi jaaré Cheikh yi rek la fi téé comprendre mu don mu nek doomu Cheikh Diop muy Dubai Mall ak business ak Winnerson comprendre Cheikh yoy la ci téé aussi tamit bon amna ci résultat aussi quoi lool la quoi mom on travaille par équipe quoi deug la allegay ci leral yi li ngi fi wax amna solo loolu ndax joxe les meilleurs té tamit les meilleurs ndax loolu mom moy def sa promotion ndax élevage ko jox meilleur mom su démé su ko nit gisé dina ni ala mom ko jox té loolu éleveur yi war nañ sé jangat allegay may wax ni depuis tamit bi nga duggé ci ladum bi ñepp xam nañ ni ladum tay amna ay foire amna ay compétition ñu gis ni yalla dogal na bokku nga ci jongante yoy te am nga ci ay ndam tay nan nga ñu mëna léral ci côté bobu waaw élevage mom boko jappé mu baña 10 ci compétition yi ngay dem so ñaké tamit du met comprendre out ak ñak ño and comprendre parfois da ngay dem yalla sutura la nga gagné lélé aussi tamit bon yalla sutura la aussi yalla def li nga xamanteni ñeneen ñi lay may ndam quoi comprendre waaw ala juste que di la poser ben question tay diplôme yi nga jotta am ci foire yi nga exposer tay yan mo la ci gëna marqué bon diplôme yi ma am ci foire yi ak sama élevage bon mu na wax ni yépp mo marqué quoi aussi mais bima amone teungej neex na ma trop donte sal adam amna fa diplôme fekke ma amna fa diplôme comprendre si milieu sunu milieu colombo fini bi tamit amna ci ay diplôme aussi yep nak yep kinama quoi nekhnama mais
bu teungey bi dessé raw quoi muy adal mang leen nuyu di nuyu tamit président Sami Diakhaté bi nga xamanteni mom mo nek ci bop bi moko jité bobu nak li tax mu neex ma bon dama croiser ñaari xar dama croiser ben femelle bi nga xamanteni sama mam Demba Fall joxon namako mu croiser ko ak ben domou cheikh job bu ñu wax Siki Sag mu jori won ko bezeri no fly ñu jur ay cheikh comprendre buñu juré ay cheikh nak topoto bañu war bañu mat agnal comprendre bi agno ak agnal quoi ki di compétir ci jeune mali ma yobul len teungé ki di compétir jeune mali ki di compétir ci agnal yi quoi muy Dubai ak Whitney quoi ñom ñaar ñep ñu yegg podium ñu doon affaire bu rare quoi bi jël p bi jël 2 quoi lool motax mu neexon ma quoi parce que limu rare la quoi musuma ko gis quoi waaw ala ñuy ñëwaat tamit lim nga ben association buy adal lim nga tamit benen association buy fekkema est-ce que tamit association bi nga xamni muy Adam tamit est-ce que exposé nga ci ak tamit am nga ci raay wala waaw si Adam wax nako ma la koy wax sank mané le amna Adam amna fekkema amna adal bon bi mo ci gëna marqué moy bu adal bi quoi waaw Adam gagné won na fa deuxième meilleur agnel en 2014 quoi avec Tiosanou Seur muy xar yi nga xamanteni aussi tamit ci sama bejeri lañuy juddo dem yek podium lolou daf may neex trop waaw non la quoi may ñëwaat fofu ci point bi tay di nga gis éleveur bo xamni tay da fay dugg compétition mu ñak su ñaké lolou mën na ko décourager lo est ce que yow ka yoy dund nga ko wala dédé musuma ko dund musuma décourager ci élevage waaw man gëm la ci mësa am mais dama nek nit ko xamantani yakamtiwuma yakamtiwuma quoi té gis nga walu élevage xar yi nekul lo xamantani day am date comprendre dafa nek man numu ko meuna waxe dal xam nga man colombo fil la comme su ñun suñu méthode de compétition dafa am pitax yi nga xamantani souvent vitesse lañuy daw loolu rek lañ mën am pitax yo xamantani demi fond yi ñoy genn am puissant yo xamantani fond yi ñoy genn amna pitax yo xamantani puissant grand fond yi ñoy genn comprendre man nak élevage nak dama ko def comme rythme grand fond comprendre yakamti wu mako nangam ak nankam nank rek ba am li nga bëgg quoi man dama gëm travail base wa base bu deuguer bo xamanteni dal aussi tamit comme sunu yenn éleveur yu mag yi fi jaar ba jall ba wala yi fi nek aussi xam nga bon nga bo len kiwul sax nga buñu gesso gis la quoi lu la kay may nak moy nga baña yakamti deug la Alla Gueye amna tamit ben point bo jotta laal moy ci walu Colombo Fili ñu gis ni tamit di nga yëngu ci lool moy yarum pitax ku wax Colombo Fili xamni yarum pitax moy pitax yi nga xamni dañ leen di sanni ñuy naaw di ñibisi lolou tamit gisoon na ay jamono ya dëng ci doon yëngu mais gisaan nañ ni tamit ben jamono gis nañ ni pitax yi xaw nga ko wañ lolou nan la démé waaw bon xam nga rek parfois aussi comme liggéey na ci ba am ci lenn lu may am aussi tamit mo gis ni aussi tamit warna jublu ci xar yi bu baax te aussi pitax dafa xaw fiir aussi tamit doon na xaw mur liggéey bi nga xamanteni ñu ngi koy def ci xar yi motax mu pose ko quoi mais ma ngi wax sama mbokk Colombo Fili ma ngi ñëwaat inshallah deug la Alla Gueye ci leral yi amna solo di wax ni tamit tay gis nañ ni bergerie bi machallah defal nga ko bergerie bu muccu ayib bu nekk niñ koy mëna waxé ni ma koy faral di waxé bergerie 5 étoiles té tamit gis nañ fi qualité xar yo xamni extraordinaire mais tay lan nga jublu ci défarat bergerie bi affaire de marketing la wala affaire de gëna joxat xari valeur la waaw mais loolu lepp mi ngi ci parce que mbir bi mom aussi tamit dafa doon lo xamanteni aussi bon dañ ci def xaliss bu baax quoi bo xolé xontu bi rek xaliss la comprendre xari aussi tamit ay dencu ko ay xaliss la aussi loolu la ko mëna tuddé quoi bon fi ñi nek nak aussi tamit war na nu mel no xamanteni comme place bi ngay liggé wala
fo xamanteni dal ku ko gis mën ko apprécier quoi lool motax ñu défarat BGR bi bu baax baax pour que xari gëna amat valeur si nit ñi quoi parce que nima ko defoon bu ñëk souvent amna mën nga fi ñëw bo visite yenn xari du feñ ci yow wala yu mel nonu du am visibilité quoi visibilité ak yu mel nonu comprendre lool mais par rapport ak légui tay fo taxaw mën nga gis xari bu baax baax lool quoi deug la Alla Gueye ci léral li nim ko waxé amna solo ndax té tamit tay comme wax nako xar dafa am place bu muy mënti nek pour mëna am visibilité ndax amana tay bi nga ñëwé ci bergeri bi gën nga gis visibilité xari gën nga gis taxaway xari gën nga gis taru xari gën nga gis tamit qualité xari mu yor lool tamit nek na lu am solo kon ku ci nek war na sé jang ni loolu jamono ji ñu tollu bép éleveur ku ci yalla may ay moyens war nga ko diko mën di def mu am visibilité di def tamit mu mëna taru pour so amé ay gan ñu mën leen accueillir lolou kon leçon la bo xamni képp kuy élevé war nga ko ci tiré waaw ala ñu ñëwaat tamit gis nañ ni tamit yaangi yëngu ci liggéey yaangi nekk marché HLM tay nan nga mëna bolé ci ñaari liggéey muy élevage xari ñëpp xam nañ ni dafa laaj choono da ngay teud ba guddi xar di jur nga wara tamit nek marché ñu wolé ni la amna xaar bu jur wala ainsi de suite tay ñaar yoy nan nga ko mëna bolé waaw lool tamit dina ci sawara tontu parce que xari du man kessé man ma fi nek dem fi nekkal ak ay sama nawlé yo xamanteni ñomay jappalé ci liggéey bi depuis biñ commencé ba légui ñom la nekkal ki fi nek fi moy Tidiane yag nañ trop mom moy yor xari nek parcel waaw ala ñu gissane ni am nga tamit benen bergerie bu nek tamit tiaroy kon mom day question bi day ñu nan nga mëna bolé ñaari bergerie ak tamit ce liguey bon ni ko mëna bolé mom moy comme li ma la wax rek sank bon xari day don équipe bo xamanteni aussi tamit dañuy jappalanté comme ñi fi nek Tidiane mo fi nek fini ci parcel Babacar aussi nek Tiaroy aussi tamit di def liguey bi fofu d'ailleurs fofu la benen mal bi nek bu Jabel bon ñom la nek aussi tamit depuis bima commencé ba légui quoi awma ci ben problème da wax deug yalla parce que luñu wara def ñu koy def man aussi luñu wara def ma ngoy def quoi waaw ñol la quoi kon dal buñu mëne wax ni dal côté rentabilité xari ya ngi sa bop wala waaw man bo xolé nit lepp lu nekk at gisu ci bopam souvent war na mëna dem xol leneen quoi wa boba ak legi mom def nañ ci ay at yu bari quoi wa ñu ci sante yalla bu baax et puis tamit même budul côté côté xaliss bi sax aussi tamit relation bi xam nga lu am solo la en même temps aussi tamit xari ay wëtal lañ dal comprend na xam nga jur rek day am lu muy def ci nit ki ak yu mel nonu quoi deug la Alla Gueye dina ñew ben point mënuma def émission té duma ci wax moy gis nañ ni walu réseaux sociaux nek na lo xamni yow ya ko ñëk lancer ci élevage mu dalé ko ci Facebook ñew ci WhatsApp ba ñew ci tay chaîne télé bi ñuy Jep Pro TV and kok nak suñu partenaire duñ ko faté diko wax muy SD 2000 TV ñu ngi leen di remercier bu baax de passage Alla tay lolu nan nga ñu su mëna wax waaw lu may mëna wax ci walu réseaux sociaux yi bon bo nekké ci mbir ngay xol mbir yi dama nekkon ci FNT ki net bi ak yu mel ni xam nga bon lepp lo gis lo xamanteni lu négatif la parfois dang koy jël ci élevage bi pour def ko lu xawa ki ba positif comprendre la bon lu ma ci djublu won tamit lool la won bon gis na aussi tamit biñ ko créé ba légui ci mu ngi walu Jepro biñ ko créé depuis 2013 je crois lañ ko créé won biñ ko créé ba légui gis na élevage bi amna ben dimension bu mu dox ci walu tas ak yu mel nonu parce que bo xolé amna ci ño xamanteni parce que da ngay nek rew ak rew yeni wax ak yu mel non lool yep à cause de groupe réseaux sociaux particulièrement groupe éleveur professionnel def na ci relation bu am solo taxna aussi tamit nit ci gëna jégenté quoi ci yu mel non ta aussi tamit yaatu no bi nga xamanteni légui bon groupe yi bari nañ ko ak télé bi tamit lo ci wax télé bi je pro tv waaw may remercier ak sunu partenaire wa SD 2000 TV particulièrement à Ngala
nga xamanteni ñun biñu commencé li ba légui mom lañ ci ligéyal aussi mi ngi ci jappalé bu baaxa baax mom mu nek nit ko xamanteni dafa disponible trop quoi quoi te di wax ni contane nañ bu baaxa baaxa baax suñu sañon dal affaire yi gëna yaatu dal kuñ ci ñaanal nañ ci ñaanal dal mbir mi waaw wa parcel nak lo leen di wax waaw wa parcel waaw ba nga leen di gërëm di leen sante waaw leen yene ko tuddé waaw xawmo VIP xawmo yu mel non waaw ya di len centre rek di fin di bon di rafetlu liguey bi ni def comme bon ni nek ci parcelle yep quoi comme ku melni Siré Diakité xam nga ak ku melni Mod Dramé ak ku melni Omar Cissé aussi xam nga suma limé damay djum mais bon na ak sunu pay fi nek ak sunu grand yi ak xam nga rek di remercier yep di rafet lu bax liguey bi ni def loy wax tamit monde élevage bi wa monde élevage ma len bon li may wax monde élevage bi comme ni mo wax wa parcelle rek di sante ñep di gërem ñep bon di len wax ni bon nañ jappanté gëna soudé pour affaire yi gëna mëna dem ci kanam quoi nuñu mëna servilé ci élevage ci lu rafet nañ koy def diko wax quoi waaw non la quoi wa jangeen def mbok téléspectateurs yi ñuy sétane li lañ leen indi loon tay fi ci bergerie Cheikh Ahmed Tidiane si nek parcelle unité 26 di bergerie Alla Gueye ñepp xam ko ci élevage ñepp xam ko tamit ci mbaxam ñepp xam ko ci disponibilité tay li mo nekkon waxtaan bi entretien bi nga xamni mom lañ leen doon defal ñu ngi leen di jox tik dajé ci benen épisode diko andak tamit suñu partenaire SD 2000 TV ñu ngi leen di jaajeufal ba benen yoon.